wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp di nuyu bokki taalibey murit yëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mii lañ fi ñëwee ak kàddoom ak ay yóbbanteem ni ko Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif waxe moom mi nga xam ne moom lañu Serigne bi booleeloon dem ba mu yëgee xew-xew bi da doon baagante ba guddi ñoo bokkoon nekk ca armée bañ denc sëñ Amdi kon ñoo ngi koy ñaanal moom sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda moom mi nga xam ne moo fi bàyyi ko yàlla sunu borom doole ay leeram te taas ñi ci barkeem ndax jàmbaar la woon Serigne Mountakha li ma wax dem bi mu ko yëgee nee na dafa daanu rek ci biir waar wi ci ndigal mi Serigne kon loolu doy na sëkk kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag wax na ne mi ngi nuyu ak a siyaare Serigne Amdi Khady mii nga xam ne ci kattanug sunu borom ak bëgg-bëggub Serigne Touba moom la sunu borom def tey jii muy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall moom nag àdduna sëpp maase nañ ci xam ak njàmbaaram mu doone sagub yoonu murid di jàmbaar lool jàmbaar joo xam ne boo ko doon nag doo mën a xam fu mu yem kon pastéefam moo ko agsi fii mu ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha dem bi mu waxee ci sëñ Amdi ba nag waaye daa wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax mbirum sëñ Touba te jëm kanam rawatina nag moom mii fi nekk ndax sëñ Amdi kat gaynde la nee na baat boobu yi Serigne Mountakha doo ko wax nee na léegi nii da ko mujj a waxaat ne ko loo gën a kañ sëñ Amdi Khady ci jëfam ak taxawaayam tuuti na ndax moom kat ak njàmbaaram fi mu àgg du lees mën a wax ci biti fi mu àgg du lees mën a wax ci biti waaye nag Serigne Amdi day borom tawfeex la ndax la sëñ Mountakha waxoon daa wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall day ku dib sa dem mel ni mu mel wët la nekk kiimaan waaye nag sëñ Amdi Khady moom kiimaan la daa di wax ne nee na lii muy wax nii ba mu ko waxee ëpp na juróom-ñetti at mat na juróom-ñetti at daa di ne sëñ Amdi day des koo mënut a wax waaye ku dut maamam mënu ko ci yoonu murid loolu nag mu ne su ko weesu loolu yàgg na lool boobee Serigne Cheikh jëm sax mi ngi fi da ko xam ni ci biir man mii nga xam ne ba ma koy xam booba fukki at ak ñaar laa am xam naa bu baax dëgg sëñ Amdi ak li muy dund daanaka sunu malaayika rek la dund ndax moom bëggul dara lu dul ndigalum sëñ Tuubaa te du ko booleeg dara soxlawul dara ci àdduna am na nag taw feex ndax kum fi dajeel nga nekkal fi sëñ Tuubaa liggéeyal na la ginnaaw Sëriñ Asan ba làq sa ngërëm tàmbalee ko ci Cheikh Abdou Lahad xam ngeen seen diggante ñoom ñaar xóotoon na lool sori lool ndax yittey sëñ Amdi Khady ak xam gum xam Pastef moom sëñ Asan te sëñ Abdou Lahad daa bëggoon ko am Pastef sëriñ Abdou Khadir li muy gàtt fanweeri weer ak benn la toog toogaay bi
waaye tabax ba mu ko liggéeyloo woon Serigne Fallou ñoom ñii ñoo ko doon taxal nee na boobee laa xamoon sëñ Fallou 1992 waaye ba fi sëñ Abdou Khadir liggéey itam daa àggale liggéey ba mu mel na mu war a mel mu jébbale ko loolu nag daan nu nag sëñ Saliou xam ngeen ne jëfal na sëñ Saliou lu bari lu bëree bëree boole lu mu def andi lu mu liggéey andi nga ca mujj mooy daara yi njaareem jël sëriñ Saliou daara rek la bëggoon sëñ am def ko waaye ku fa dem xam ne ëpp na daara moom noonu nii la ko yàlla melal daa xër ba moom te jëf bi du ko cof maa ngi fàttaliku ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekkee sëñ Touba danaan def bu ñuy seetu weeru koor bi day yendu njaareem ci sëñ Mountakha nee na ci sëñ Bassirou la ko tàmbali woon ak mu mujj bi ba nu jógee ci kër ga sëñ Mountakha moo ko wax ne ko sëñam bi kat day borom yitte di borom posté mu ne suba ñàkk a jaay këram moog sëñ Bara mooy sëñ Touba ñoo ànd ci otoom ba fekk ko ci këram jóge fa ci gis ndeke moom naroon naa ñëw nag léegi bi may wax ak moom ci laa ko door a ndax naka te ca suba sa ñëw na kon moom ku fi jaar rek yàq na sa ngërëm sëñ Sidi Mokhtar yàlla def na 2017 bi muy xalaat université bi booba fekk na am ay liggéey yu mu doon liggéey ni ci kilifa yi daal di ne sëñ Abdou Khadir nag moom du ma ko ci booleegun loolu sëñ Bassirou mi nee na moo ko fekk kenn Cheikh Bara Mati Gueye ngi toog Cheikh Ndiaye ngi toog sëñ Sidi Mokhtar na leen sëñ am ni du ma ko booleegun ci liggéey ndax daa am liggéeyu boppam bu ma ko bëgg a jox ba mu mat ñaari at ba bis mu xëy woo ko ne ma université bi laa bëgg sëriñ am di defal ma fa lii maa ngi ko fekk keroog Thiès Darou Baye liggéey na ko ba maag ci nekkam kon naq na gërëm sëñ Sidi Mokhtar Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu nekkee sëñ Touba sëriñ am la njëkk a liggéey doo ci yoonu mujj bépp ba mu daj muy mbir bi ci université bi ba ma ca yónni itam damaa waxoon ne damaa bëgg mu defaraat ko rek ndax sama sumb mooy université bi damaa bëgg rek mu yeesalaatal na mu ba fa newoon ba mu am ñu toog a tàmbali liggéey waaye xam ngeen parce que fu sëriñ am di mu ne mbirum sëñ Touba loolu ñuy réparé ko defaraat dama koy toj rek booba jaaxaloon na ñëpp ndax mbir ba wéroon na wér boo xam ne waroon na faa mën a am téeméer waaye ku gis na mu ko defaat da nga xam ne jàmbaar dëgg dëgg moo fi jaar ba liggéey bi ba sëñ bi gërëm ba tàmbali université booba fekk na mu jox sëñ am di ndigal lee waaye teewul nag sëñ am di nii moom da koo beralaat ndigalam muy wax fi ñuy wax Kanzul Kitab ci biir université bi muy këru alxuraan ba ma fa demee seeti ko sama xol nag ma yaatu ba ma demaat fa ndax booba dama leen a yërëm ndax ku xam ab liggéey gis liggéey ba nam diise da nga xam ne da nga xam ne kii jàmbaar dëgg la te yàqalu ko dara ci li muy liggéeyal sëriñ maa ngi fàttaliku jamonoy Serigne Saliou 2005 bi Serigne Saliou wootee liggéeyu dëkk bi bëggoon fee def ay tëli ak yoon booba dafa joxoon ndigal taalibeem yëpp na leen ku ci am ñaari kër na jaay genn ka def ko ci liggéeyu sëriñ kon moom xam ne fi mu jëm de kon kat
le sëñ Abdoulaye waxoon dana am ñoo xam ne doxinu gaynde la ñuy doxee moo tax démb ba ma sëñ Mountakha ne sëñ am di gaynde la ma yéemuwaat nag ci ñaari kàddu yi ndax daanaka boobu sëñ Abdoulaye sëñ am di xam rek a taxoon muy wax kon nag sëñ Mountakha nee na mi ngi koy ñaanal jataayam bii suñ borom tëmb ko kattan ak bu wér ba lii mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ba ko liggéeyal maamam te lépp sotti ci ak wér ak man ndax wóor nañu ne bu fi yàggee mbooleem ñu nekkoon ay waajuram ñu doonoon ay magam seen sumb yëpp dana ko àggale waat la ca des na danañ ci dellusiwaat ci ndigalul sëriñ bu nu ñaanee ba nag bu ñaan gi jàllee ba nag jot liwaat ko ndigalul sëriñ bi ñoo xam ne day jëm ci taalibe yëpp waaye sëñ bi daal xolam sedd na ci moom yéem naa lool sëriñ Touba ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha di sëñ Touba sëñ Amdi Khady di Cheikh Ibra loolu moom yaakaar naa ne ku mu dalul sam xel xamoon ni yoon wi dox jërë ngeen jëf te ñëpp na ko jox ko di ñëpp tànnal amen la jox amin